xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Farba Ngom di aku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Serigne Saliou Gueye fësale ay xibaar jëmale ko ci jëmmam kookee daal dina koy porte plainte. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne démb kii di Serigne Saliou Gueye à travers journalam bi nga xam ne moom moo di yor dafa fësaloon ay xibaar daal di xamal sénégalais yi que ne ci weekend bi ñu génn ci ngandam rassemblement bi nga xam ne waa parti bii di APR daal dinañ koy organiser ca Fouta plus précisément ca Agnam kii di Farba Ngom ci wàllu boppam dafa teg ci table bi lu tolloog 1 milliard de francs CFA daal di fay chauffeur yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi ko woon Dakar daal di dem ca Fouta ngir daal di yóbbu ay passagers waaye tamit daal di fay passagers yooyu nga xam ne dañoo ñëwoon ci rassemblement bi te ñu bàyyi ko woon Dakar waaye tamit daal di fay ñu ñëwoon ci rassemblement bi te ñu dëkkoon ca Fouta daal di fay ay télé ay rajo daal di fay ay chroniqueur daal di fay ay influenceur waaye tamit daal di fay ay activiste ñu ne deetawaay ñu daal di fay ba fay ay leader yoo xam ne dañoo daal di bokk ci parti boobee di APR. ginnaaw nag ba journaliste bii di Serigne Saliou Gueye fësalee xibaar yooyee à travers journalam bi di yor kii di Farba Ngom dafa daal di saisir avocat mi ngir ñooñee daal di porter plainte kii di Serigne Saliou Gueye ndax ne kii di Serigne Saliou Gueye xibaar yooyee mu fësaloon daal di koy jëmale ci jëmmam xibaar yooyee amul benn bu ci daal di wër ne dekesewul 1 franc ngir mobilisation bi nga xam ne moom lañ amuloon ci jëmmam mu daal di réussir ne ñu teewoon manifestation boobee yëpp kenn ci ñoom fayuñ ko 0 franc ñëpp dañ ko daal di amal de manière volontaire te ne kii di Serigne Saliou Gueye journaliste pro Pastef la te loolee moom moo sabab mu yëkkati ay kàddu yu amul bu ko daal di yàq image am ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.